asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim sëriñ Xabbaan ngir ñu jottali ko mbokki daara ji yëpp. mbokk mi laaj nee na kii day pikiiri ndoxum siti nee na te war koo def ci biir koor gi, muy laaj ba xam ndax pikiir yooyu dana yàqu koor wala déet. yu mel noonu li ci borom xam-xam yi wax yi yàqu koor mooy lu mel ne samp butéel yi ñuy defal nit ku si buro yu mel noonu nga xam ne day taxawaayu lekk ci moom, waaye lu ñuy pikiir ci sidiit wala ñu di ko pikiir ci fenn ci yaram yooyu du yàqu koor. nit ko mën naa war ba noppi di ko pikiiru, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na takk gàllaaj lan mooy atteem. gàllaaj de bu dee alquran la wala ñaan gu ñu xam, dagan na ab jullit takk ko, ñaw ko ci morso wala ñu ëw ko ci der wala ab takk ko. loolu dagan na ci waxi boroom xam-xam yu bari. li daganu daal mooy yeneen ay béjjën, ay pettaaw, ay xaaw, ay yu mel noonu, yooyu boggal la te boggal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa terewoon ko takk. waaye bu fekkee nag luñ bind alquran wala ñu bind ci ñaan gu ñu xam, loolu aw ko ci der wu laab wala morso wu laab takk ko dagan na ci waxi ñu bare bari ci boroom xam-xam yi, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na niti àdduna ñi ñu tudde niti àdduna ñi, nee na lu mel ne mbëri làmb yeeg politiciens yi ndax dagan na ci waxtaankatu diine, nee na ñu fay ko mu dem fa di leen waxtaanal. waaw bu fekkee ne bu demee la mu war a wax lay wax, bu fekkee lañ nekk du lu baax mu leeral leen ko, wax leen ci la ci lislaam wax, su boobaa loolu jihaad la, lu am solo la. li baaxut daal mooy mu dem lañ nekk baaxut ba nag mu leen koy jéem a layalal di ko jéem a daganal. waaye bu fekkee bu fa demee nag lu diine nongu la fay wax, woo leen ci ak mbaax ak njub, su boobaa lu baax la, ndax yàlla mën naa jaare ci moom sax ñu gindiku ba lañ nekk te baaxut ñu bàyyi ko, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa baaxoo woon a daf genn jaamu yàlla mel ne mu nekk awird, mu ne ndax bu demee ba mu yàgg mu bàyyi ko, ndax la mu jotoon dafa day yàqu, day naax saay wala déet. waaw ab jullit de lu baax lu mu tàmbuli la gën mooy mu fexe ba saxal ko. ñu wax ne jëf yi ci gën mooy lu ñu saxal donte lu néew la. nit yàlla yi dañuy wax ne bokk na ci ñàkki teggin diggante jaam bi ak boroomam mu tàmbuli ak jaamu fas ko yéene saxal boroomam dem ngir yàlla boroomam ba mu yàgg mu di ko bàyyi. moo tax sax dañuy tere tàmbule rek di tàmbule yu diis yi, ndax nit dana mën a tàmbali daf yu baax yu bari fekk ak jotam moo ko may loola, bu demee ba ci kanam nag dootu ko mën mu bëgg ko wàññi. moo tax dañuy bëgg ab saalik mu yenu lu ndaw lu mu attan te mën koo saxal, nga xam ne lu jamono soppiku dana mën a wéeg loola. waaye tàmbali di defal yàlla lu baax ba mu yàgg nga xëy bàyyeekoo ci lu ngant lu lor, loolu moom suu adab la, ab julli war na ko moytu. du tax nag ñu ne lam jotoon def ci lu baax day yàqu, la ko yàqu moom mooy def andi lu ko sabab, waaye bàyyi lu baax li xëy na tuyaaba ji mu waroon wéy di ko am, warlu gi mu ko warloo woon xëy bàyyi ko, loolu moom gënut. waaye nag du tax ñu ne la wees woon day yàqu, wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na góor yan xeeti watu la ko lislaam may mu sañ ko watu. watu moom ñaar rek la, wat ba mu set wala wàññiku. nit ki sañ ne watu ab nel, sañ naa wàññi ko waram, waaye nag bu koy wàññi fépp wàññi gi day yem te fépp lay wàññi. li daganut ci nit daal mooy def ay jubbu, wat yenn bàyyi yenn ak nu mu ko mën a defee nag daganut ci lislaam ab jullit di wat yenn ci kawar boppam bàyyi yenn yi. mën ngaa wat lépp wala nga bàyyi lépp noonu, wala nga wàññi ko wàññi goo xam ne wet yëpp ñooy tollooloo ci wàññi, wallahu taala alam. mbokk mi laaj na nit koo xam ne day commerce waaye moom amul capital, xëy na ay nit ay mbokki commerçant am ñoo koy jox alal, ñoo koy jox ay marchandise muy jaay di leen wersi. mu ne liggéey na ci àdduna nag, waaye bi mu xoolee daa gis ne marchandise bi ñu yor yëpp bagage si jàmbur la, muy laaj ba xam asaka war na ko lu déet. asaka ki mu war mooy ku am nisaab denc ko at, loolu lay xool ndax moom am na lu man nisaab.
am na lu mat 1,7 million denc na ko at aska war na ko. amaa bu fekkee ay bagage jàmbur la yor kooku moomu ko. kon buy liggéey ba am bénéfice ban nisaab bénéfice boobu nag mu denc ko at ci la ko asaka doole war. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day ñëw ci jàkka ji bokk ci naafila gi ba noppi dellu këram fekk waa këram julleeguñ gee ndax mën na leen a jiite gee doo leen a jiite naafila. muy laaj ba xam loolu ci mazhab bi wax. mazhabu Malik kuy naafila du jiite kuy julli farata loolu mazhabu Imam Malik te ginnaaw dem na ci jàkka ji julli fa gee naafila fa moom bu ñëwatee dootu mën a julleeti gee ci mazhabu Malik ndax julli gi farata boo ko xasee julli mbooloo dootu ko baamu. bu fekkoon daa julli moom kenn gis mbooloo muy julli gee sañ naa dem ànd ak ñoom waaye su boobaa du jiite day topp ci seen ginnaaw ngir am ngëneelu mbooloo. kon su xasee am ngëneelu mbooloo ndax ñëw na ci jàkka ji ànd ak mbooloo ma am na ngëneelu mbooloo kon kooka dootu julleeti julli googu ci mazhab Malik. kon man na nag waa këram julli gee bu leen di jiite naafila mu jiite leen waaye su boobaa la gën nag buy naafila ci jàkka ji kon mu bañ a def safa witar li gën mooy safa witar ñu mujj ko. du tee nag bu ko julli woon ci jàkka ji it ba ñëw it mën naa naafila waat ci guddi gi waaye li gën nag mooy mujj ko waaw fexe ba julli yi nga julli yëpp nga xam ne safa witar ngay tëje lu mooy li gën waaye ku def la it bu baax ku julli gee def safa witar def naafila def safa witar ñëwaat sa kër bëgg a julliwaat mën ngaa julliwaat waaye la lay gën. kon mën naa jiite njaboot gi naafila waaye nag du leen jiite farata moom farata joo xam ne julli na ko ba noppi julli mbooloo kon julliwaat yi ci boppam lu mazhab bi tere. bu fekkoon nag da koo julli moom kenn mën na ko baamu waaye su koy baamu it maa moom lay doon waaye du doon te ilimaan. mazhab bi li ñuy wax mooy kuy julli farata kuy julli naafila du jiite kuy julli farata te julli farata boo ko xasee julli boo koy julliwaat naafila la léegi. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na muddu day laaj ñaata la war a toll ak kan moo ko war a joxe. bu dee ci lale ci koor yi ki ko war a joxe bokk na ci koo xam ne dafa sàgganoon ci amee borob koor ba koor gi dellusiwaat te fayu ko te càggante waral ko su koor gi jàllee buy fay bis bu set dana joxe mudd. ki nga xam ne it jigéen juy nàmpal la tax mu dog ngir bañ doom ji sonn kooku it bis buy fay bis bu ne day joxe wàlle mudd. mag mi nga xam ne it dafa jeex dafa dem mënatut a woor kooku woor wàcc na ko ak ku feebar ba mënatut a woor docteur yi xamal ko ne mënatut a woor ñooñu it sopp nañ ci ñoom ñuy joxe mudd bis bu set bis bu nit ñi wooree ñu joxe mudd nag ni mu tollool bu dee ci ceeb fii 625 grammes la mooy liibar ak xaaju genn wàll liibar ci ceeb foofu nag dañuy taamu ñu joxe ko aw ñam joxe mudd lañ wax. kon day jënd liibar ak xaaju genn waa liibar bu defee mën na koo jox kenn mën na koo boole jox kenn mën na koo séddale waaye daal bis bu set dana joxe 625 grammes ci ceeb. wallahu taala alam. ceeb bi muy joxe it nag mooy ceeb bi gën a not bu nit ñi dunde ci dëkk bi mu nekk. mbokk mi laaj nee na ndax cuuraay day yàqu koor ak ndax nee na xeeti parfum yi nga xam ne xet gi dafa foor. parfum moom dañ koo sib ci koo xam ne mën naa jeqi bànneexam am naa cuuraay moom day yàqu koor saxaru cuuraay day yàqu koor saxaru cigarette day yàqu koor cóola ji bàyyi ko ci biir cin day yàqu koor yooyu nit ñi dañ ko war a moytu. saxar suñ jéggale rek mooy saxaru matt ak këriñ yooyu moom jéggal nañ ko nit ki bu ko duggoo nit kooram du yàqu waaye cóola bàyyi ko ci cin saxaru cigarette ak cuuraay dañuy yàqu koor kon yooyu mën na bàyyi xel baax a baax. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa àndoon ak borom këram ci guddi gi ci koor waaye nag sanguwul nekk ba asamaan set waaye yéene na koor muy laaj ba xam ndax koor ga wér na wala déet. waaw loolu bokk na ci li dagan ci ab jullit mu xëyee janaaba ànd ak soxnaam sanguwut li gënoon nag mooy mu sangu waaye bu sanguwutit nag te fas yéenee woor yeewu ci fajar gi sangu du tee koor ga baax na moom maanaam xëye gi mu xëyee waale janaaba du yàqu koor gi donte nag loolu moom jullit da ko war a moytu ndax gënut taqoo ak sobe gënut lu mu gën a gaaw ci tàggoom rek mooy li gën. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jiite ay nit
timis dafa jiite ay nit gee jiite leen naafila ndax dana sañ bu noppee nee na mu dem jël naafila yi nekk téere sëñ Suhaybu bi li gën nag bu fekkee daa bëgg a def naafila yooyu moom mu jullee naafila yi ba safa witar dese ko mu bàyyi safa witar bu naafila yi ba noppi nag mujje ko safa witar mujj liñ gën a taamu mooy safa witar doon li nga mujjee julli ci guddi gi loolu lañ gën a taamu lu tey lii nag baax na waaye lay mooy li gën kon koo xam ne day julli gee naafilaal ay nit te fas yéenee def safa naafilaat ci guddi gi mu bañ a def safa witar moo xam ilimaan la moo xam maamum la bu ko defee nag bu julliwaate yeneen julli yi mbëgg julli yëpp nappi nag tëje ko safa witar nga xam ne mooy li mujj julli ci guddi gi loolu mooy li gën wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na day dégg ñu wax salaatu ala nabi mooy julli ci yonent bi muy laaj ba xam ndax loolu julli la wala ci dëgg-dëgg ñaan lañ bëgg a wax waaw lu am solo la salaatu ala nabi baat bi salaatu ji firi julli ci làkku arab ñaan lay firi ci cosaan baat bi ci cosaan ñaan lay tekki ci lislaam nag dañ koo jëfandikoo jublu ci ak jaamu yàlla gi ñu xam di ko woyee julli waaye boo ne salli ala fulaan ñaan lay firi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi doona dañuy ñaanal yonent bi lay tekki ñaan su bàyyeekoo li ñuy tuddee salaatu bàyyeekoo ci yàlla jëm ci jaamam ñaan lay tekki kon ñaanal yonent bi la waaye ñoo ko firee xëy na julli ci yonent bi waaye ñaanal ko la waaye julli moom yàlla la ñuy jullil duñ julli ci yàlla sax waaye dañuy jullil yàlla da ngay julli ngir yàlla mooy jaamu yàlla googu nga xam ne da ngay taxaw mu ngi tàmbalee kàbbaru almal jeexee sëlmal loolu yàlla lañ koy defal loolu moo tudd julli dëgg-dëgg ci sharia waaye bu dee baatub as-salaatu moom ci làkku arab ñaan la doon tekki léegi nag dañoo àbb maanaam moomu dañuy jël baat bi jublu ci jaamu yàlla gi ndax jaamu yàlla dafa bari lool ay ñaan ci biir ba tax ñu wutal ko tur woowu waaye buñ ko jëmee ci yonent bi nag ñaan la war a tekki kon ñaanal yonent bi jooju lañ war a wax mooy maanaam yi ci wolof dëgg-dëgg boo ko doon tekki ci yeneen làkk noonu lañ ko war a tekkee wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na góor gu faatu bàyyi fi ñetti jigéen ñu mbokkal ndey rek waaye nag amul doom bàyyam nekku fi ñooñu daal la bàyyi bu fekkee ñooñu dong de la ñoom ñett ñooy doon alal jëpp lenn li seen cër bi ñu waroon a am la li ci des dañ leen koy delloo ndax keneen newu fi waaye bala ñoo wax loolu nag war nañoo gëstu ci wetu baayam ki faatu baayam nekku fi maam nekku fi waaye ndax amutoon ay doomi baay ndax amutoon ay doomi maam maanaam baayam ndax amutoon ñu mbokkal baay wala ñooñu ndax amuñu ay doom loolu mën naa xaw a sori ba noppi war a doon nag waaye bu ñu waree wër nag ba xam ne loolu kenn newu fi moom su boobaa ñoom ñett jigéen ñi ñooy jël alal jëpp kon nu mu toll rek dañ leen koy séddale ci digg bi wallahu taala alam للمسلمين أبدا ورحمة